jërëjëf laaj nga ma laaj bu am solo diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko di ñaari citoyen sénégalais yu am problème kenn ku ci nekk war a mën a jógal boppam dem palais de la justice uy ci yoon kon donc jarutoon ñuy ñëw di ko extrader ci biir otoom toj oto bi jël ko yóbbu te koo xam ne mënoon nañ ko atte sans pour autant moom mu teew donc dafa am loo xamante ne nañ ci bàyyi xel surtout nag actuellement fii Sénégal toll bu njëkk ba à l'époque waxuma la gis gendarme wala police mais jamono boo doxaan ba gis policier kese wala auto police garé ci kër dëkk boobu yëpp wala koñ ba yëpp dañuy victimiser wu mais actuellement Sénégal ni ma gis xale yi ak ndaw ñi dañoo ñeme armée bi ñeme police bi parce que lan la miin nañ leen seen i bët ba taxaw di jàmmaarloog ñoom ba ay nit di ci gaañu ay nit nar ci ñàkk bakkan te donc président Macky Sall moom na bàyyi xel ne moom la ñu dénk Sénégal moom mooy le président moo war a stabilité réew mi donc kon moom li mu waxoon mu di am na ay dossiers yoo xam ne moo ko teg ci ron coñcoom na ci dossier bi bokk mu bañ a éliminer le candidat potentiel l'adversaire potentiel Ousmane Sonko du nii lii muy def ci kaw Ousmane Sonko su ko Ablaye Wade defoon donc moom du mën a accéder bay agsi tey bu doon le président du Sénégal ñun dañoo soxla Sénégal ci réewu jàmm.